ñun ñii nag ñooy jigéen rek di yenn suñu vinto yi fi jaay si di yenn suñu beñe yeeg suñu dafay di ko jaay si taluñu ñi ñaan ci bis ci bàkkib Sëñ Tuuba Ndey Faatu ñang bëgg fàllu soxna Mare ma ngi nii soxna Ndey Mbaay soxna Ngóone ginnaaw yàlla ñooñu jàppale ñooñu dooleel dañuy jaay si ñuy jënd di ko fa ñun di reeg ñun moo tax bu ñu wootee faaw ñu wuy si leen ànd ak ñoom ci liggéey bi def ci suñu alal ak suñu doole luñ ci def nag xeeb nañu ko ñi ngi ñaan ci barkib Sëñ Fallu yàlla ñu ko teewee ati yu bare ñu yàgg koo man mu demee ñu yëfi ñaari gileem ñaari nag mu gën a jëm kaw rek barke Sëñ Tuubaa xajal nañ ñu yaatal nañ ñu may ñun ñu jàmm lool macha allah te jàmm ci la lépp xaj ndax bu du woon lool xëy na ñun ñi tey duñ am fitu ñëw sax di teew si fi wala bu ñu tàggoo suñu borom kër yi kat ne dañ fiy ñëw duñ ñu si bàyyi waaye maanaam ni ñu mel ak fulla ju ñu may ak fayda yoo xam moom lañ gis si ñoom pëseef boo xam ne ñun ci loolu la ñuy lii kay ku leen naw laa wax dëgg yàlla ndax it doo fi dégg coow doo fi dégg werante doo fi dégg néew na nag bu dee dana amit ndax mënut a ñàkk waaye néew na maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan bis bi ñuy def nii yàlla na ko suñu borom jëmale kanam ba lépp liñ si séentu ñu am ko si kenn ku ne liñ fi fasit yàlla bu déwénee yàlla nga am lu kawe sa njort